jërëjëf soxna Aïssatou Gawane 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 hadi Cheikh Ibra Fall bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuba wajjatu wajhiya za qurbin min Allah bi jayi Ahmad za sawqin ila Allah wajjatu wajhiya za qurbin min Allah bi jayi Ahmad za sawqin ila Allah alhamdulillah warna nen lay dund sun lay jilek ay mbiram alhamdulillah warna ndem lay dund sun lay jilek ay mbiram alhamdulillah maam soxna Aïssatou ñun ñëpp ma tay gërëm di sant kay fecc na alhamdulillah maam soxna Aïssatou ñun ñëpp ma tay gërëm di sant kay fecc na alhamdulillah ndem xam nañ ne yaa di borom Tuuba te yor nga meloom alhamdulillah yow yaa di Seyxul Xadim Ahmadou Dambake xarfan bi xarfin ne leen alhamdulillah yow yaa di Seyxul Xadim Ahmadou Dambake xarfan bi xarfin ne leen alhamdulillah yow yaa di Cheikh Ibra Fall kay baabu kullu murid xarfan bi xarfin ne leen alhamdulillah sëñ bee la dénk liggéeyal xasida gi ñañam kon nokku ñun ñii fi yow alhamdulillah koo soxla faw mu ñëw koo tànk faw mu dem sa bat yaa samp say gaay ñu naan alhamdulillah koo soxla faw mu ñëw koo tànk faw mu dem yaa samp say gaay ñu naan alhamdulillah koo xam ne nii ku ko gëm kennal ko yem si biram Cheikh Bamba fa bég ci yow alhamdulillah koo xam ne nii boo ko dëddoo mbaa nga wax ci mbiram lu jaaruwul kooka wala na yaasu billahi wane bu tuuti bu soo boogul di jéem a xalab leen di mbiram maa ko bañ a'uuzu billahi wane bu tuuti bu juddoo ko di jéem a xalab wane bu tuuti bu soo boogul di jéem a xalab leen ni mbiram maa ko bañ leen ni mbiram maa ko bañ wala na yaasu billahi maam soxna Aïssatou say gaay ngi ñëw nii tijjul ñu jàll kana alhamdulillah maam soxna Aïssatou say gaay ngi ñëw nii tijjul ñu jàll kana alhamdulillah say buntu rek dana doy ñun xëy si nañ suba teel koo tijjulul dootu wax alhamdulillah say buntu rek ñu doy ñun xëy si nañ suba teel koo tijjulul dootu wax alhamdulillah yow yaa di docteur bi yaay faj ñëpp a tawat koo xam ko faj dootu tàggoog Bamba lillahi yow yaa di docteur bi yaay faj ñëpp a tawat koo xam ko faj dootu tàggoog Bamba lillahi yow say bikiir koo ko jam ruuxam nga wëlbatiku doonaat geneen jëmm naan alhamdulillah yow say bikiir koo ko jam ruuxam nga wëlbatiku doonaat geneen jëmm naan alhamdulillah yow say garab koo ko jox bam naan mu dootu fa jóg ndax lépp nekk ca biir alhamdulillah yàlla ñu samp bi jël bikiir ñu jox ñu siro ndax buñ jógee sant naa alhamdulillah yàlla ñu samp bi jël bikiir ñu jox ñu siro ba buñ jógee sant naa alhamdulillah maam soxna Aïssatou sa géej gi yëpp a ngi wal yàlla ñu tooyal ñu naan alhamdulillah fabal sa ñam ja nga daa jox gaa ya leen ci ñun ñu xéwlu bay regg naan alhamdulillah fabal sa mbootum kafe gi jox ñu suuf fabal sa mbootum kafe gi faj sunuy xaajo say kaas ku ci naan saxoo alhamdulillah fabal sa mbootum kafe gi faj sunuy xaajo say kaas ku ci naan saxoo alhamdulillah ci barke lañ tudde ak bu sóor ta bokk ci yow yal nañu sut ñëpp naan alhamdulillah say gaa yi sut kudd ñoom ngir yàlla sut kudd yow moo tax ku lay topp naan alhamdulillah kon ñun ñëpp nan maase tey sant maam Aïssa alhamdulillah kon ñun ñëpp nan maase tey sant maam Aïssa alhamdulillah war na képp kuy yore ab juggib xasida na wax alhamdulillah war na képp kuy yore ab juggib xasida na wax alhamdulillah kuy yor xasida nga santoo soxna Aïssatou xamal ne doo gor te doo gis Bamba léegi alhamdulillah war na képp kuy yore ab ci xasida na wax alhamdulillah kuy yor xasida ka santoo soxna Aïssatou xamal ne doo gor te doo gis Bamba léegi kuy yor xasida ka santoo soxna Aïssatou xamal ne doo gor te doo gis Bamba léegi man maa ngi naa jërëjëf ma gaa yi nekk fi yow di topp lay sant naa alhamdulillah ay waay soxna Aïssatou yaa jara beccal di wax alhamdulillah ay waay soxna Aïssatou yaa jara beccal di wax alhamdulillah ñun xaas bu rëy la ñu am ñun ñii di féete fi yow ngir yaa ñu woo ci sa mbir alhamdulillah kuy wax leneen kooka tey xam leen ne daa xalku te dañ ko teg luy waral du sant lillahi kuy wax leneen kooka tey xam leen ne daa xalku
danañ ko teg luy waral du sant lillahi ko gis mu wax lu warul bisam ba man ca kanam yàlla ko fañ dootu wax alhamdulillahi yàlla ñu sax di la santal tey yàlla ñu sax di la santal at yi ak weer yi te bis bu ñëw ñi saxoo alhamdulillahi yàlla ñu sax di la santal at yi ak weer yi te bis bu ñëw ñi saxoo alhamdulillahi xaaral ma tëj way wi man tey ñaan mu dolli nu tey xaaral ma tëj way wi man tey ñaan mu dolli nu tey luy tax ñu toog koo di wax alhamdulillahi yàlla nga may gudd fan defal nu wér gi yaram ba bu nu xëyee yëg la naa alhamdulillahi yàlla nga may gudd fan defal nu wér gi yaram ba bu nu xëyee yëg la naa alhamdulillahi te may nu kàttanu biir ak biti ak wërsëg te ñeem ci yow di saxoo alhamdulillahi te may nu kàttanu biir ak biti ak wërsëg te ñeem ci yow di saxoo alhamdulillahi kon wayi mat na ci biir këram gi laa ko wayee moo tax mamaa ngi tax na saxoo alhamdulillahi kon wayi mat na ci biir këram gi laa ko wayee moo tax ba maa ngi saxoo alhamdulillahi fukk yu teg benn ciw koor laay xal wi la way bisub di biir ca këram alhamdulillahi fukk yu teg benn ciw koor laay xal wi la way bisub di biir ca këram alhamdulillahi yàlla na ko fekkee dëgën te at mu ñëw gën a neex liy gën di sant di wax alhamdulillahi abdul joxaane ko doon way ñaan nga nangu ko faf damay ko luy tax mu naa alhamdulillahi amina amin ne leen amin ci barke borom musóor gi tax ñi saxoo alhamdulillahi amina amin ne leen amin ci barke borom musóor gi tax ñi saxoo alhamdulillahi bismillahi rahmani rahim barke borom Tuuba bi xaq ummi Aïsa abda'u nasmi bismi ummi الكريمة عائشة الإله سيد الزمان أبدأ النسم باسم أم الكريمة عائشة الإله سيد الزمان شمس الشمس وأخجلت كل بدر سر السرور أم أهل يقين لم تر عيني مثل أمي هنا وثيقة قد راد من الإنسان jantum ñolor nga foofi fenkee semmal sa leer gi not na leer imaam Gaawaani man maa ngi tuub te dellu naa nag ma jéggal yow mii sa baax gi ëpp bay wala ngaani sa tur yi moom lay tàmbalee laay ñaanee gay na ma gis mu lay fit daarini yow mii fi doon sëñ bu mag fii doon ni mbootam te jeex ci moom bi ruuxi wal jismaani yow mii fi baaxal gaañu samp keno yi te dëgëral leen bañ yi lim soodaani yow mii fi duy ñu mag ñi bañ fees dollil sa gone yi ñëw ko si lay yalwaani yow mii fi duy ñu mag ñi bañ fees dollil sa gone yi ñëw ko si lay yalwaani borom si nii di yaa ko baax neex a bàkkal yow mii borom xasiida yee quraani borom musóor gi moo ko wéet ca makaanam amul ku xam lu foofu ngir diiwaani yaa jëkk jëmm am jamaal wa jalaalan jamilatan bi taati wal aynaani te ku jamam moom gis jëmam gis Bamba mooy ahmadul baki bil akwaani umur rijal umur nisaa jamiian yaay nañu xeetu Mustafa al adnaani umur rijal umur nisaa jamiian yaay nañu xeetu Mustafa al adnaani sayyidatul doonayni kanzul kunoosi yaa gën jamaa gën wurusoo marjaani te ka mu doon ëpp na xel ak siwul fii si bu suuf si ak jaww jeeg asamaani noo ngi lay sant yaay ci dolli sunu ngëm may nu wóolu yaa di xaqul yaqiini te sëriñ bee ko fab cëral xasidaam yi yam woyoon fii ak yam defoon bii daani li ma yéemee daa yéeme lool man yéemu naa maa ngi naa ciy ka jekki woon gaaraani li ma yéemee daa yéemu lool man yéemu naa maa ngi naa ciy ka jekki woon gaaraani ko man di wax noo ngi lay xaar ci musóor gi te moom xasul ci ay balance giñ naane ko man di wax noo ngi lay xaar ci musóor gi te moom xasul ci ay balance giñ naane sa kafe gi la moo na kun fa yëkkoonu may ni fii kaas ni naan ko càppi jinaani nañ na ko jàpp yem ci moom di ko sonnal def ko bu dégg bëccëg bu def ko doo ñeetaani nañ na ko jàpp yem ci moom di ko sonnal bu dégg bëccëg bu def ko doo ñeetaani yow mi sax mbaax du tàmbalee fii fi duniya day nga nu sëkk yaagani sultaani waa ji ko sopp mucc faw ci duniya bu ëllëgee doo gis adaabu noyini man maa ngi sopp bëgg lool sama lay ji te fi feeñoon gannaaru fii Shaabaani man maa ngi tëj sama way wi di ko jébbal te fi am may seen nolon dam nooni te sa gaay yi nañ am lu rëy lañu foogul asaabul janna nañ fi am ridwaani te sa gaay yi nañ am lu rëy lañu foogul asaabul janna nañ fi am ridwaani mboolem murid yi nañ fi am lañu sàkku am sëriñ bi ci barke Maam Gaawaani ki la doon way turam nga moo di Basiiru ma sant moo jànn ko may ridwaani
ki la doon way turam ma moo di Basiiru ma sant moo yàlla ko may ridwaanu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji